yi nga xam ne c'est des détenus yoo xam ne bon ils ont un problème avec la justice xam nga dafa am solo ñun nag comme li ma wax rek ñu ngi ci justice soxlawul nekk ci ba pare di wax ci kaw. Justice Sénégal bokk na ci justice africain yi nga xam ne ñoo gën a logique ci seen ay actes mbir nag boo ci nekkee soxlawu ngay wax ci kaw danga koy lijjanti ci suuf xam nga parce que tamit nit ku nekk ci ay loxo justice avocat nga mën a waxal mooy premier procureur juge te li ci nekk yëpp ñu ngi ci nekk di dox mais nag ñu ngi koy dox juge soxlawul problème mu yoon soxlawul ngay wax ci kaw di wane ni man maa ngi ci amul sens. beaucoup de Sénégalais erreur boobu la ñuy def te loolu yokk xar mi karaw la et c'est pas bien et bokkul ci samay vibes et man mii di wax ak yéen li mbër am ay problème avec justice ma jóg dox ci wax ci ba yàlla dimbali ko kenn xamul nu mu toll te mosuma toog fenn xanaa mbër bi génn toog ci télé bi wala toog di ko wax waaye man li may def dama ko war a def rek muy que le cas de Bébé Diène le cas de Liss Ndiago ñu ngi ci ñu ngi war a waxal ñu ngi waxal dossier bi li ci nekk xam nañ ko ñu ngi ciy dox ñu ngi ciy wax te incha allah yàlla baax na waaye du ñu mës a toog fenn comme beaucoup de gens ni ñu koy defee toog di propagande wala toog di wane ne maa ngi ci toog di wane ni affaire de voyement yooyu man Gris bokk ma ci te duma ci dox ku ne nag yaa xam sa cëggal guy noo koy Bébé Diène c'est un frère ñu bokk suñu Médina bokk suñu lépp mu nekk suñu rakk de même que Liss Ndiago kon boobu képp koo xam ne loolu mi ngi la yitteel nga bàyyi ci xel dañu ko fàttali ça nous tient droit au cœur te ñu ngi ci war a dox ñu ngi ci war a dox ñu ngi ci te yàlla nañ ci yàlla jàppale te yàlla nañ ci yàlla taxaw te yàlla nañ ci yàlla ruus tey nag bon man à ma part personnelle déglu naa fi intervenant yu bari par message intervention yu bari yoo xam ne ci thème bi nga xam ne tey j'ai que pour benn 20 minutes pour ñu waxtaanee thème bi nga xam ne tey suma thème personnel la parce que gis naa gars yu bari souligné wuñ ko fi te tey balaa may dugal benn invité rek gars yu bari bëgg nañu yéeg gars yu bëgg nañu yéeg mais tey balaa may dugal kenn rek dama bëgg ñu waxtaanee benn mbir mooy tey coupe du monde bi nga xam ne tey Sénégal daf ci échec coupe du monde bi nga xam ne tey échec bi lu doy waar la lu sénégalais yu bëri jusqu'à présent commençant par moi-même ba léegi mënuma ko digérer te xam naa ni beaucoup de sénégalais yu bëri jusqu'à présent mënuñu ko digérer te bu ñu gisee ni équipe bi affaire yi déroulement au championnat bi coupe du monde bi équipe yi nga xam ne ñoo toll ci demi-finale nii ñun Sénégal jusqu'à présent man moom laa gëm Sénégal leen mën kon tey Sénégal yàgg na football di am ay échec ci coupe d'Afrique ci coupe du monde mais coupe du monde bi moom laa gën a ñàkk digérer sama xol bi et pourquoi et des millions de Sénégalais jusqu'à présent mënuñu ko digérer seen xol parce que c'est des sportifs et
sénégalais yi nga xam ne jusqu'à présent digéré wuñ ko parce que xam nañu ñun Sénégal potentialité équipe bi ñu am ak ni ñu gars yi doon sóoree ak ni ñuy yeneen équipe yi bàyyi xel et yeneen nation footballistique yi nga xam ne tey dañu doon sóor trop ci championnat bi tey mbir mi demee noonu nii tey ñu war a poser la question parce que man damay wax ni mbir bu amee échec bu amee non dañu war a taxaw xool lii lan la et fan la jógee ak lan moo tax mu am parce que bu ñu ko deful suñ ko deful Sénégal actuellement nii sur le plan football sur le plan footballistique mën naa la waatal ci yàlla ni Sénégal turam yegg na foo xam ne tey ak nit ñi di bàyyi xel parce que nag mbir nag parfois yàlla da lay jox dara yàlla dafa lay jox dara te yow li mu la jox yow xamuloo ko kon tey échec boobu nga xam ne tey dañ ko am tey non war nañ ci taxaw seetlu bu ñu gannaaw ba ñu demee ak suñu ay moyens ak lañ fa jëlee dem bu ñu ñëwaatee non waruñu toog nii rek comme ça ni les bras croisés sénégalais yi parce que nous sommes des sénégalais si toutefois ñu def ko toog les bras croisés toog sans rien faire xool lan mooy problématique bi lan moo indi lii tey suba on parle de notre entraîneur les gens disent que fédération sénégalaise a limogé Pape Thiaw non beneen entraîneur lay ut mais beneen entraîneur vous pensez que ni beneen entraîneur mën na régler situation bi nga am li nga xam ne mooy gangrène la au sein de notre fédération non li waa ji naan mbir maa nga dammee sa mbajaxaan ga non on a des problèmes des dirigeants on a un problème d'une fédération affaire bi c'est plus profond que ça c'est pas problème d'entraîneur. Les gens pensent que entraîneur. Les gens pensent que avec limogeage de Pape Thiaw, gangrène bi du continuer de persister. Non. Li xew tay échec bi ñu am tay. Si c'était Adama Traoré en toute sincérité, gis nga tay bu ñu ñëwoon cëpp tay fédération Sénégal bu ñu ñëwoon cëpp ñoom ñëpp ci kasso bi lañ leen té.